asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que tey nag dañuy ñëw xool ban règlement la ñu YouTube indil ci wàllum règle de la communauté. Alaykoum salam, Papé. Aujourd'hui, nous allons parler du règlement concernant la nudité et les contenus à caractère sexuel. YouTube ne tey mi ngi ñëw ak ñun ci règlement bi jëm ci wàllum maanaam yaramu neen ak li nga xamante ni moom mooy wàllum awra ci ay vidéo YouTube. Les contenus explicites destinés à être sexuellement gratifiants ne sont pas autorisés sur YouTube. YouTube ne vidéo yi nga xamante ni maanaam dafa xawut a teggin ci wàllum awra ak ay sëy ak yooyu ba pare di tax ay nit di ko seetaan di ci mën a yëg seen bopp vidéo yooyu YouTube. Si un créateur publie des contenus à caractère pornographique, ils peuvent être supprimés et sa chaîne risque d'être clôturée. képp koo xam nag da ngay publier vidéo yoo xam ni dafa jëm ci wàllum awra ak wàllum sëy YouTube mën na supprimer sa vidéo mën na supprimer sa chaîne loolu nga bàyyi ci xel bu baax mën na supprimer sa vidéo mën na supprimer sa chaîne mën na laa yóbbu ci suppression. Les vidéos incluant du contenu fétichiste seront supprimées ou soumises à une limite d'âge. lépp loo xam nag dafa nekk vidéo bu jëm ci wàllum fétiche affaire ay xërëm ak yu demee noonu YouTube mën na ci def limite d'âge bloqué ko ba xale yi duñ ko mën seetaan wala mu supprimer ko. En règle générale, les scènes de fétichisme violentes, explicites ou humiliantes ne sont pas autorisées sur YouTube. lépp loo xam nag dafa jëm ci vidéo yoo xam dafa laal ci wàllum ñiy def ay fétiche su ci boolee mu am loo xam ne dafa am affaire de violence wala yu demee noonu wala yoo xam ne dafay humilier doomu aadama loolu wala ay muy humilier sax ay rab ay mala parce que nga def ay vidéo fétiche jël ci ay xar wala ay bëy di leen juutal di leen jam wala di leen rendi yu xaw a ñaaw façon yooyu wala da loo xam daal toroxal bàyyi ma yi da ciy feeñ façon yooyu yëpp YouTube tere na. Nous faisons parfois des exceptions pour les contenus à visée éducative, documentaire, scientifique ou artistique, y compris ceux qui sont d'intérêt général. terewul nag ba léegi YouTube dina sóoraale vidéo boo xam ni ka ko defar jàngale la ci jublu wala documentaire wala recherche scientifique wala art. Ne publiez pas de contenu sur YouTube s'il correspond à l'une des descriptions ci-dessous. YouTube nag ne bul jël sa vidéo di ko dugal YouTube su dee benn ci ñaar yi muy waaj a lim am na ci. Représentation de parties génitales, de poitrine ou de fesses, vêtues ou non, à des fins de gratification sexuelle. bi ci jiitu mooy vidéo boo xamante ni ay awra da cee génn moo xam dënn ko jigéen la moo xam ginnaawam moo xam fenn fu mu mën nekk ci yaram foo xam ni génn na ci vidéo bi wala vidéo bi ci boppam nekk vidéo boo xam ni objectif bi dafa nekk pour nit ñi di ko seetaan mën ci di yëg seen bopp. Pornographie, représentation d'actes sexuels ou scènes de fétichisme à des fins de gratification sexuelle. beneen bi ci topp mu ne vidéo boo xam ni dafa jëm ci wàllum pornographie maanaam vidéo boo xam ni affaire awra da ciy génn wala affaire fétiche yoo xam ni dafa laalante ak affaire ay awra mooy ñi def ay xërëm yoo xam ni xëy na ñiy def affaire satanisme la yoo xamante ni mën na jural nit ñi ñuy yëg seen bopp ci vidéo yi ñuy gis loolu yëpp YouTube tere na ko publier ci YouTube kon ñaari point yooyu muy point yu am solo sa vidéo yooyu bu ci amee fexeel ba bu mu dugg biir YouTube yaa xam foo jëm ak sa vidéo nga jëm fa mais bu mu dugg biir loolu la YouTube wax. Autre type de contenu enfreignant ce règlement. Masturbation. Caresse ou pelotage des parties génitales, de la poitrine ou des fesses. YouTube nag ne yeneen façon contenu mi ngi nii yoo xam tamit dañuy jalgati règlement YouTube yi jëm ci wàllum awra ak sëy bi ci njëkk di foye sa bopp ba yëg sa bopp façon vidéo yooyu YouTube da koy tere ci YouTube wala vidéo yoo xam ni ay affaire raay ay awra wala yu demee noonu ay parties yi nga xam ne ay parties sensibles la ci doomu aadama di ko raay di ci def ay vidéo YouTube da koy tere. Utilisation de sex toys à des fins de gratification sexuelle des spectateurs. tamit wala def vidéo boo xam ni da nga ci génnee ay objets yoo xam ni objets yi ñuy utiliser la ci ñenn ñiy def ay sëy yoo xam ni dafa xaw a malawe mooy ñuy sëy di def sëyu mala yi am na objets yi ñuy utiliser yooyu tam nga ciy def ay vidéo di defee vidéo yi noo xam ne da nga bëgg pousse nit ñi pour ñu koy seetaan ba ji yëg seen bopp loolu YouTube da koy tere. Actes sexuels non consentis ou promotion ou glorification d'actes sexuels non consentis tels que les agressions sexuelles, l'inceste, la bestialité ou la zoophilie. YouTube ne tamit wala ngay def ay vidéo yoo xam ni ay sëy yoo xam ni dañ koo forcer nit da ciy génn loolu tam YouTube bugg ko wala ngay defal promotion ay façon sëy yoo xamante ni maanaam ay agression da ciy amaale comme yi dem ci ay viol yeeg yu demee noonu wala loo xam dafa jëm ci inceste ay nit ñoo xam dañoo bokk benn bokk goo xam ne waruñoo sëy seen biir di sëy yooyu YouTube da koy tere wala nit ñi nga xam dañuy sëy ak ay bàyyima ak ay rab loolu tam YouTube da koy tere vidéo yooyu nga ko dugal. Sexualisation non consentie, telle que le voyeurisme ou des images partagées sans consentement.
wala mbirum awra yoo xam ni ay nit dañ koy def dem ci ay bërëb di filmer ay nit te nit ñoo duñ ko yëg comme ay dem ci ay toilette def fa ay nëbb fa ay caméra ay nit di fa dugg di fa sangu wala di fa def leneen ngay filmer seen yaramu neen wala nga dem ci ay plage fekk fa ay nit yu sumeeku nga leen filmer te yëgul ni yaa ngi leen filmer jël vidéo yi di ko dugal biir YouTube loolu YouTube da koy tere. Fuite d'images de personnes nues ou dévoilant accidentellement une partie de leur corps. wala nit koo xam ni doon na dox ci mbedd jékki-jékki rek sërëm naaw wala dara yu mel noonu fekk yow yaa ko filmer nga jël vidéo yi dugal ko YouTube da koy tere koo xam daal am na awraam feeñ na mais bi muy feeñ par accident kooku waroo ko yow am image bi di ko indi YouTube di ko fi partage. Zoom avant ou prolongé non consenti sur les seins, les fesses ou les parties génitales d'une personne à des fins de gratification sexuelle. YouTube tere na tamit nga def vidéo yoo xam ni da nga zoomé ci ay awra doomu aadama jublu ci maanaam ay nit di ko seetaan mën cee gis seen bopp par exemple bu ngeen mel di benn vidéo boo xam ne benn waaye boobu dafa tollu fële wala kenn ku jigéen ko tollu fële mais dafa def yaramu neen yow nga jël vidéo bi zoomé ba wane ay awraam loolu YouTube da koy tere. Contenu fétichiste violent, explicite ou humiliant à des fins de gratification sexuelle. lu jëm tam ci contenu yi nga xam ni contenu affaire fétiche la fétiche yi nga xam dafay ànd ak ay violence ànd tamit ak ay awra di ci feeñ ak yooyu am na yoo xam ni sax yi yoo xam ni maanaam man dinaa ko liir nii dinaa xam lañ ci jublu dëgg mais du ma ko bëgg leeral des fois tamit damay yem rek ci li nga xam ni mën nañ ko waxandi dégg parce que am na yoo xam ni boo ko xóotalee nit mën naa dem di ko recherche ci te mën naa tombe ci loo xam ni yow bu seetaanul woon sa vidéo dégg nga wax ci du ko dem mës a xooli moo tax am na yoo ci xam ne YouTube wax ko nii xam nga li ay phrase yu gàtt la en français la mais boo ko bëggee expliquer ko ci olof am na noo ko xóotale noo xam ni mën saafara bu jur jàngoo la boo tax dañuy yem rek des fois ci yenn yi ci rek ngeen comprendre ni lépp lu jëm nekk si yaramu neen wala ay nit ñuy sëy wala awra vidéo yooyu kenn waru koo dugal biir am na détails yoo am nag duñ ci dugg di xóot. Regroupement de contenu à des fins de gratification sexuelle. nga del tam ay vidéo yu bari dajale ko dugal ko biir YouTube te vidéo yooyu liñ ci jublu mooy nit ñi gis seen bopp kese ci wàllum awra wàllu ak nu mu mënti façon vidéo bu mu mën di nekk même bu dee awra feeñu ci directement loolu vidéo ASMR yi bëri na ci bëri na ay seenu ASMR yoo xam ni ñi defar seen yooyu du ñu wane awra du ñu wane dara mais vidéo yi contenu ne nañ ko defaree ak lañ cay wax comprendre nga pour ay nit bu ñu koy seetaan ba lu ñu koy déglu ñu gis seen bopp la yu mel noonu tam YouTube da ko Tout contenu à caractère sexuel impliquant des mineurs. lépp loo xam tam vidéo la boo xam ni ay awra da ciy feeñ wala ay sëy di ci am rawat YouTube da koy tere rawatina nag ay xale gi. Ce règlement s'applique aux vidéos, aux descriptions de vidéos, aux commentaires, aux diffusions en direct, au contenu audio et à tout autre produit ou toute autre fonctionnalité de YouTube. YouTube nag ne li ma fi lim nii maanaam dafay concerner lépp luy vidéo bu dugg biir YouTube moo xam vidéo bu privé la bu public la bu non répertorié ak loo ko mën ci def vidéo bi dugg na biir YouTube rek concerné na ko nëbb ak feeña ci yem wala description vidéo yëpp wala commentaire yi nekk ci vidéo moo xam nag commentaire bu ñu nee commentaire bul defee ne yow sa vidéo la nga dem commentaire si non nga commentaire lu jalga ci règlement ci vidéo jàmbur commentaire boobu mën na laa topp bañ supprimer sa chaîne loolu tam c'est très important nit ñi xam wala ay direct yoo xam ni da nga koy def wala ay contenu audio yoo xam ni da nga koy partager wala ay produits yoo xam ni da nga koy wane sa ay wala beneen fépp faneen foo xam ni ci sa chaîne YouTube nga fexe ba règlement yi mu jalgati ko rek loolu concerne liste bi YouTube joxe fii tamit du liste boo xam ni lépp da cee nekk mais exemple la rek pour ngeen comprendre parce que exemple la yoo xam ne bu la ko YouTube joxee boo ko liiree ba mu jeex yeneen yi si des yëpp lu war a lu mu nduróog lii rek da ngay xam ni kon bokk na ci voilà YouTube nag ne ñu joxaat leen yeneen exemple dolli ko ci yooyu muy yu mujj yi ñuy tëje vidéo bi. Veuillez noter que cette liste d'exemples n'est pas exhaustive. li leen fi jox nii yëpp comme ay exemple ak exemple yi ñu leen njëkk a jox ndar keppul exemple yëpp dañoo joxe quelques exemples rek pour ngeen comprendre baax waaye contenu boo munti jël bëgg koo dugal YouTube te nga jàpp ni jalgati na règlement YouTube bu ko dugal biir kon foofu la ñuy yem ak yéen di leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah rabbi ci beneen règle. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.